Bienvenue sur la chaîne YouTube, Al-Karim officiel. Abonnez-vous, ne oubliez pas la cloche de notification. A'udhu billah, bismillah, barke borom Tuuba. Njàngalem Sëriñ Tuuba qaada lahu llahu maxtaara lahu. ñeenteelub xadis bi. yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na lépp looy sikk bàyyi ko te dem ca la nga amul sikk. dëgg ak dal la, fen sikk la. rawaahu tirmisiyu. xadis bi dikk na ci riyaadu saalihin. fi mu ne képp ku dëggu ci waxam ak i jëfam day mel ne dara du ko jaaxal, waaye boo tàmbalee jëm ci lu leerul yaa ngay tàmbalee sonal sa bopp, donte tàmbali bi day mel ne dalay jariñ. juróomeelu xadis bi. yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama am na ku mu mas a wax ne ko, del bàyyi xel sa boroom, kon dana mel ne mi ngi ci sa kanam. booy ñaan del ñaan yàlla, booy sàkku ndimbal del sàkku ndimbal ci moom. xeet wépp buñ la bëggoon a jariñ wala ñu lor la te yàlla àndu ci du sotti. xadis bii dikk na ci riyaadu saalihin. juróom benneelu xadis bi. yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na ibrahima alayhi salaam ba ñu koy tàbbal ca sawara wa, baat ba mu mujj a wax mooy xasbiyallahu wa ni'mal wakiilu. rawaahul buxaariyu. day mel ne xadis yi day dëggal bale weesu. gis nga ne seydina ibrahima alayhi salaamu dañ koo sànni ca sawara wa ngir bëgg koo lor, mu doyloo yàlla sa boroom mu musal ko. juróom ñaareelu xadis bi. yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na jub leen tey digg doomu ci seeni jëf, te ngeen xam ne kenn la jëfam tàbbalul àjjana ba ci man, xanaa sa boroom yërëm ma. xadis bii dikk na ci riyaadu saalihin. juróom ñetteelu xadis bi. yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na muñ leen, ndax jamono ju ñëw ja ca topp moo koy yées ba keroog ngeen di taseeg seen boroom. rawaahul buxaariyu. juróom ñeenteelu xadis bi. yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na néew bi ñett a koy topp: ay waa këram, alalam, jëfam, waaye ñaari dañuy dëpp, jëf ja des fa. rawaahul buxaariyu wa muslim. Bienvenue sur la chaîne YouTube, Al-Karim officiel. Abonnez-vous, ne oubliez pas la cloche de notification.